sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci safarul xayr muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ci teetere waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk dees ci yëggale ab sëy dees ci tukki. ñaanuk bés bi yow yàlla noo ngi lay ñaan nga defal nu ak njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne bu nekkee ci ay xat-xat ak njàqare bu ñaanee yàlla sunu boroom nangu ak ñaanam loolu dina def mbégte ci moom kon nay bëril di ñaan yàlla ci waxtu wi mu nekkee ci ak jàppandal. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man sarrahu an yastajiba allahu lahu inda shadaa'id falyuksir ad-du'a fi ar-raxa rawahu at-Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h40 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili. tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. timis 19h27 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. gee 20h38 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h55 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom di so 19h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.